di dem ca bayti laay nangeen ma nuyul Mustafa jarna nuyo yonent bi ñëw na. asalaamaaleykum wa rahmatullah, man seen soppe Alaaji Gora Dioum maa leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen yëgal bis bi nga xamante ni si nag moom laay defal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. bis bi kañ la le 22 février fan lay amee Pikine centre commercial El Hadji Modou Fall ñu gën koo xam ci Batora. ma ci woo jullit yëpp nag ndax guddi gi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam ma ci delloo njukkal yonent bi ndax li mu ma defal. maa ngi ci woo soppe yëpp am di jàmm yi xarit yi comme ni ñu ko doon defee at mu ne ñu àndandoo ñun ñëpp ñu ñëw ñu sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo njukkal si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. incha allah nag dina am ay surprise yoo xam ne dina ci am rawatina album bi nga xamante ne si bientôt dina génn incha allah rabbi. maa ngi ci woo ñëpp le 22 février Pikine centre commercial El Hadji Modou Fall Batora incha allah rabbi jërëjëf.